ba may delloo ci sama valise la ma taan Nabou nuyoo lekk Nabou tuuti ginnaaw ga la ko yóbbu te kër ya ñu dendal yépp wala la ko am di jàmm ya. Nabou tuuti man mii maa ko dugal école ci keppaaru bàjjinam la yaroo mu jàngal ko togg gu neex fóot ak paase ba ci dëbb sax booleeg fu mu toll daan ko fàttali mooy kan luy cosaanam ak dereti góor ji daw ci siddiitam daan ko gëmloo nag ne jikko ji gën ci jigéen mooy nangu. ba Nabou tuuti amee certificat ba teg cay ab lycée bàjjen bi ne ko mu defi joŋante école rewlekat yi ne ko école bu baax la mu mën a yar jànq ja duñu sàdd col gu yiw lañuy sol bu sell weex tàll jaaro sax duñu ko takk seen liggéey it bu baax la di nga ca am xaalis am ca payug yàlla bu la mën a yóbbu àjjana yow kiy taxawu juddug doomu aadama di yokk xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. liy dëgg bay dëgg sax mooy njàngum jigéen jëru la soreel te man sax dama xamul nu jigéen bëgg a yoree boppam ciy wax suba wax ngoon. nii la Nabou tuuti doonee sage-femme ba bés taan Nabou woow Maodo mu toog mu ne ko Farba sama rakk ja dey may na la Nabou tuuti te def ma koo gërëme ci yar bu rafet bi ma ko yar boo ko jëlul nag du ma jig de damay dee ndax as gor gàccee gën a gaaw ci moom wopp. ma yëg Moodu yëg dëkk bépp yëg yow Aysatu nga ne ci sa texat gu yàgg gi foogoo ca dara ba ndeyam jàppee guddi ga mu koy jébbal la Maodo door a takk fitam yàggee la jigéen ñëpp doon ngun-ngunee te mooy am nga wujj. boo ko gisee nag ma ngay logg-loggal moom Maodo naan sama yaay mag la te li mu naan ci naqar ak yaakaar ju tas jafe-jafe yu bari yi mu jànkonteel ci àddina tax na ba xol bi àttanatul dara su ma bañee xale bi day dee. jàppal ni lu doom ji waaye docteur bay wax ak yow seetal ni kii càmmiñam jur mu yaral ko boppam doomam xëy bañ ko gàcce googu fu mu ko jëme ci kanamu nawleem yi da koy rey. kon daal bañ naqar a gàcce rey ndeyam a tax Maodo dogu ci seetali jabaram ca guddi googa waaye nag ndeyam jooja ni këcc bari lu mu jomlu aada yu metti ya lakk xol ba mu jeex gëmul lu dul cosaan lu ko Maodo mënal waxu maag Maodo nga doon màggal si booleek liggéeyam bu metti ba tas ko tasar te Maodo sax ndax jéem na caa bañ dara Nabou tuuti dafa soppalu woon de yow Aysatu kay bokkatoo mbëggeel gu yàgg da ngeen seqoon dara nag tus fàtte na ko doom yi acam ndaw ñàkk solo ci diggante ndey juy jubóog benn bu góor yow daal bokkatoo faf yaag sa ñeenti doom yu góor yoo xam ni lu yàgg ba ñu def leen naw lay doomi Nabou tuuti ndax ëllëg nag géwal yi doomi Nabou tuuti la ñuy mën a way ak a jiin naan leen deret ñibbi na cosaan say doom ñoom duñu dara. yaayi Maodo buur daali la mënul woon a satoo doomi tëgg ab tëgg ndax mën naa am ngor ak jom sa goroye daal boo leen daan seet sax la nga naan ndax ñi xam nañ ne Aysatu dafa am xol saxi siddiit ña ca amul woon sikk sàkk yit kat seen xalaat weesuwul woon ngoru tëgg ak naqaram kenn du ko méngaleeg ngor ak naqaru gelawaar. Maodo nag dàqu la woon génnewu la waru garam daal la doon defi ba sañoo nit nga toog Nabou tuuti kër yaayam la koy bàyyi yow la bëggoon mi ngi tolloog ñaari fan yu ne ngir wàccoog waree fam mu fanaane ca ñaareelam su ko defee ndeyam du dee. waaye Aysatu ngand nga ña la doon jéem a tuutal ak a daaneel yaa leen man fopp am na ñu lay digal naan la garab guy meññ kenn du ko gor ñii di la tiitale say doom naan góor baayam rekk a ko mën a yar mu baax déglu boo ca kenn dëgg yooya nga xam ne fu jeeg ma sa fippoo ñu sotti ko ba mu ni muut lem loos dëgg yooya laa ni lañu ca foogoon amu ca mënuñ ca la nga jàppoon dara te moo doon tas dem ak sa ñeenti doom dootoo geestu waxu maag di dellu si nii nga bàyyilee Maodo ca diggulal boobee ngeen yàgg bokk bataaxal bii may fàttaliku ba tey rëdd réeru ma ca moo di Maodo buur day mu ñu bëgg-bëggam ngir matale wareefam ñeneen lemu loos ne xiim ak natt bu leen di bëgg a rey ci gàttal daal noonu la sunu askan wi doxe di xajjat leeka wuutale maanaa yi ci anam yu tëddul fenn man nag duma ko musa nangu sunu bànneex ba nu nekke woon mënuma cee wuutal lii nga may wax tey yow danga bëgg a teqale mbëggeel ak sëy ma di la xamal ne ci man jaxasoo mënu la am te xol àndu ca ak lu mu néew yow boo mënee di sëy di njur ak koo bëggul ni da nga koy def rek
ngir lu neex sa yaay ji jamonoom wees ba noppi kon yow doo nitu dara te fa ma la ajoon ci daraja fa ma la tegoon ci wegeel xawwi koo nga fa nii nga bëgg a doxale sa àddina xel nanguwu ko ci gii wet man nga bëgg man nga taamu man nga tànnal sa bopp maay sa bakkan ca gii wet Nabou Tuuti da nga koy dékku rek ndax wareef Maodo nit rekk lay doon di mala mu nite booleeg darajay nit ak jikkoy mala moo tax daray nit matul du doon nit këndëng du doon malay kese bis ni tey futti naa sa mbëggeel ak sa sant de sa genn col gi wóor muy njom dem naa sama yoon ba abadan Aysatu nii nga deme bett ñépp ca fit wa nga am ba lu ya kër yor sa bopp gis tootoo dara ak lu mu metti metti xoolatoo woon lu dul sa kanam sumb nag lu jafe naam jege woon naa la di la defal waaye la gënoon a dimbali la wallu woon dëgg mooy téere ya ñoo doon sa ndëgër laay di sa kiir laay doo lay téere doy na waar kiimaan la ci kiimaan yi xelum doomu aadama sàkk ay rëdd nga boole muy baat nga booley baat xel nàcc indi xalaat nettali taarix génne xam-xam wane àddina téere mooy jumtukaay yu yéeme ci jàllale caada ak weccantey xalaat ñooy boole ñu bokkul jamono tënk leen ci benn gëstu ba ñu génne ci lu jariñ bindeef yi yow Aysatu ñoo la yéege ca kaw lala askan wi bañaloon ñoo la ko may ay jongante nga def am ca ndam la tax a dem France ba nga génnee école interprète ñu yóbbu la ambassade Sénégal ba ca États-Unis ca Amérique nga am fa pay gu baax ni ca sa jàmm na nga ko daan waxee ca say bataaxal dëddu faw ña doon wër bànneex mu yomb ak a wut ku ñu foyee Maodo nag xanaa àndaat ak i mbokkam waa jaxaaw ña fees dell këram neey dañuy jàppale Nabou Tuuti waaye Maodo xam na ni mënu laa tëkkaleeg Nabou Tuuti yow ak sa taar ak sa mokk pooj yow mi ko bëggoon ci lu dul alal yow mi xamoon baat yi wàcc coonoom Maodo gisuma lu mu daawul wax naa dama jaaxle mu kallaf mënula xëy rek bàyyi la mu miinoon damay seet samay simis ak samay tubay faju daan ne du ma gis tus te man nag mënuma koo yërëm dama ko daan bàyyi rek muy jàmbat naan léegi sama kër mooy jaxaaw gu ndaw mënatuma faa noppalu fépp tilim sama dund beeg sama yére yi nag maye rek ku ñëw Nabou Tuuti jox la duma ko sax déglu may wax muy laaj naan am na ko ma ne gis na la démb nga ànd ak Aysatu dëgg la dafay ñëw na mu def xale yee nag tontu rek defuma ko ndax Maodo nag muy moom di góor ñépp sax dañu ma yéem sag dem moom naqari woon na ko lool boo ko masaan ni jàkk daldi koy xam bu daan wax say wax baat ba day soppeeku ñagas waaye kat la mu doon niru ko gàcce lépp ak jooytu yu metti ya ca doxalinu këram lu ne mu xultu ko terewul woon léeg-léeg kollu Nabou Tuuti jëm ca kaw ba ñaar ñu góor juddu xaat boo waxee nag jëme ci firnde jooja ni fang daan wone fa mu jaar ak Nabou Tuuti day daldi lemu tàngat xulligat ya te naan xoolal yow bàyyil dof-doflu noo bëggee góor dëkk ak jigéen ci këram di ko jege ba noppi mel ni xeer may wax muy joxey misaal naan gis naa benn film boo xam ne benn fafal naaw dafa daanu ca àll ba ña ca rëcce seen neeyu moroom ya la ñu lekk moo tax ñu dund looloo lay won ni nit ki am na fu muy tollu ak lu mu xelu lu mën a të la muy yëg danga war a bàyyi yërmande ju ëpp ji niy gént te ni jàkk seet li am na dëgg yu doomu aadama mënul jéggi deme ni lekk ak solu dëgg yooyu am na ci yu góor mënul la të ba tax muy génn ak lu mu naqari nga nangu dëgg gi loolu la jigéen war di seet bay jëllale di jéggale jigéen warul di jàpp ak a xalaat ni waayam war na ko ndax yenn mooy yu mu def mu di ko xalaat ba mu koy yóbbe naqar li am solo mooy li fii ci biir xol mooy dëgëral diggante ñaar ñu ànd bu ko masaana wax nag daldi fëgg dënd ba joxoñ xol ba neeti loo bëggoon su ma muñee ba sës jàpp ci li ma am neexul waaye dëgg goo lañ bën fekk ca lu ñaaw lu waay seet rek lay gis ba daal wutu laya taxoon Maodo wàcce Nabou Tuuti ba di ko tëkkaleeku lekk laaj la kon daal bëggañam leneen a tax góor di mooy jabaram laaj la kii maa ko jéppi may wax mu naan naa jéem a xam waaw lu may xam nit dafa war a topp bëgg-bëggam rek lu ko soob mu def laaj la bu ko neexee wor laaj la
ay maaka la ñeewoon ak sa feexaay ba nga nekke woon ba nga fi mujjee nekk sa jàmm tàggoo kanam nguy gëlgëli say doom yaru màgg cim njub wuuteeg lañu la ca doon seenul xalaatatoo Maodo jéggi la nga weesu woon sànni ko fële siggi nag ba dee defoo waxoo ñu lor la ci dul dëgg du yoon nga ñëw ak sa fulla ak sa fayda nappaajal la weesu woon njëkk fee am nag fitu tëral dundin wu bees